ni bernde ci boppam mooy màggal loolu ci boppam moom la Sëriñ Tuubaa wax ndax dañ ne diggante ñaari kaas yi ganaar ba gëléem néewul diggante Fatiha ba naasi lu ci waaye mën a jàng waxul loolu de xës da sàng ba xës dam ci waa parce que xam nañ loolu taalibe yi ñu ngi koy def xam nga ni duñ daje mukk màggal te duñ jàng xasida wala ñuy daje màggal te duñ jàng alxuraan kon loolu jaamu yàlla gu beru la kon su boobaa lu waay man da ngay war a fexe nag ba boo demee nga dindi saw ñaq jéem a rendi wala nga dugal sa loxo ca la ñuy rendi maanaam joxe addi yi joo xam ni da lay wóor ni ki nga ko jox dana ko def ci màggal gi wala yow nga jënd sab gàtt boo demee nga rendlu ko wala yaa xam wala addi yi da ngay jox sëriñ mu koy bernde ci màggal gi sa ñaq dem na foofa loolu lañu wax waaye nekkul nag loo xam ne dan naan jaamu yàlla ak aada ji moom faw rek mu taxaw ndax jaamu yàlla ak aada gi bu taxawul màggal nekkatu fa leneen a fa nekk yaa ngi dégg beneen bi ci topp mooy tey nee naa leen buñ demoon Tuubaa nu ñëpp ñu dem ca pénc ma di jàngal xuraan di jàng xasida di jàngal xuraan di jàng xasida te lekkunu naanunu du baax saa yoo déggee gaañe ni màggal ren gi moo tax bu daaw ga rek lekk gang naan gaa tax te it loolu la Sëriñ Tuubaa digle